ku mën a muñ, ku am lool patience, ku stable, ku fiable, liggéeykat bu dul bàyyeeku benn yoon, naka noonu it nit koo xam ne dafa loyal, am personnalité lool. yii nii bokk na ci yi nga xamante ni si dañu ko ràññee ci bidiw bii di bidiwu sawru muy bidiwu tóoro. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal comme ni ñu ko baaxoo di defee bidiw bu ñëw rek ñu jël ko waxtaane li nga xamante ne si moom moo si nekk si njariñ incha allah. comme ni ñu ko defee woon ci bidiw yëpp nag dellusiwaat nañ tey di ko defaat ci bidiw bii di bidiwu sawru muy bidiwu tóoro nekk ñaareelu bidiw ginnaaw bidiwu bélier di bidiwu xamlu. bidiwu sawru mooy bi nga xamante ne si moom moo ciy topp. kon tey danañu waxtaane bidiwu sawru bi ci boppam, naka noonu it danañu waxtaane kawaakib muy planète yi nga xamante ne si dañuy dox ci moom, waaye tamit jamono ji position yi nga xamante ne si ci la planète yi taxaw. du ñu fàtte it wax ci ñi taxaw ci bidiw bi moo xam premier décan la, deuxième décan wala troisième décan. waaye tamit danañu waxtaane ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waa sawru ci boppam, lenn ci seen i jikko, mbir yi nga xamante ne si dafa positif ci ñoom ak lenn ci li nga xamante ne si dafa xaw a négatif, moo xam góor la wala jigéen. danañ ci waxtaanee it li nga xamante ne si dafa jëm ci wàllu sarax, moo xam sarax yi nga xamante ne si nit ñi mën nañ ko def période yi ñu nekkee ci bidiwu sawru bi di bidiwu tóoro, waaye tamit ñi taxaw ci bidiwu sawru bi seeni sarax ci boppam. naka noonu it du ñu fàtte xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiw bi mën nañ di ko takk, waaye tamit seeni àndandoo ñi nga xamante ne si dañu leen jig ci wàllu sëy ak ci wàllu liggéey macha allah. kon mu nekk waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu lay doon, waaye tamit waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo lay doon ci ki nga xamante ne si topp na ko ba mu jeex tàkk macha allah. bidiwu sawru di bidiwu tóoro moom mooy ñaareelu bidiw ci signes yi ni ñuy doxee ginnaaw bu bidiwu xamlu di bélier jeexee rek moom moo ciy topp. mu nekk ci bidiw boo xamante ne si kon ña ngi ko ràññee muy faral di ñëw diggante 20 avril ba 20 mai. waaye tamit ren gis nañ ne xaw naa teel a dugg si tuuti, ndax keroog samedi bi 19h jotee daanaka ba teg 20 minutes ci la ñuy gis ne bidiw bi dugg si na. loolu kon bokk ci li nga xamante ne si dañuy wax nit ñi léeg-léeg ñi judd ci période yi bidiw bi commencé nañuy xam heure bi, ndax bidiw bi mën na xaw a retard wala mu xaw a teel a ñëw tuuti. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa am solo, dafa jara bàyyi xel ci ki nga xamante ne si dafay siifur bidiw bi aussi. mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si seeni tabihan seeni nature suuf la, comme ni ñu ko xamee moom tabihan bi tabihan turaabi yu la. kawaakib muy bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner, muy kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner suhrata la. mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si dañu leer, comme ni ko borom téere bi waxee taaniisu wa sahdu wa tabxul maa i walay lu xul lil suhratil xaraa i. mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si bidiwu jigéen la, naka noonu it bidiwu sahdu la, bidiw la boo xamante ne si bu leer la. bokk ci bidiw yi nga xamante ne si seeni tabihan ndox la, waaye tamit bidiwu guddi la. loolu mooy bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu suhrata nga xam ne moom mooy gouverner bidiw bii di bidiwu sawru, waaye tamit mooy gouverner bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu mizan di balance. mu bokk ci kawaakib yi nga xamante ne si ci kawaakibu saxsiya la bokk, muy li ñuy tuddee les planètes personnelles. mu nekk planète boo xam ne it dafa am solo, ndax moom dafay wax ci lu baree bari. dafay wax ci li nga xamante ne si mooy nit ki ci boppam, dafay wax ci wàllu mahabba, dafay wax ci wàllu alal, dafay wax ci wàllu art, dafay wax ci wàllu mode, dafay wax it ci wàllu divertissement. waaye tamit bokk na ci li nga ko gën a ràññee muy mbiru bayre ak mbiru mbëggeel ak yeneen yoo xamante ne si dañuy gis ne planète bi ci lay dox. planète bi nga xamante ne si mooy suhrata nag nga xam ne moom mooy accompagner kawaakib bi nga xamante ne si xam ne moom mooy accompagner burju bi nga xamante ne si mooy burju sawru. jamono ji may wax ak yéen mi ngi ci li nga xamante ne si mooy Hut di bidiwu poisson. waaye ren nag dafa def mutaraaji, dafa def rétrograde bu yàgg boo xamante ne si indi woon na ay ngaañ yu baree bari ci wàllu koom-koom, ci wàllu économie. waaye tamit gis nañ ne bu ñu àggee ba 30 avril bii nii muy kawaakib bi nga xamante ne si mooy suhrata dina dem dugg ci bidiwu xamlu di bidiwu bélier. foofu nag taxawaay bi mu fay taxaw day xaw a digg duumu tuuti, ndax xarib la fay taxawee, te bu fa taxawee day nekk loo xamante ne si day xaw a naxsu. kon période bi nga xamante ne si moom lañ koy gën a xaar moom kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy kawaakibu suhrata di Vénus, bu ñu àggee ba ci le 6 juin ci lay doog a ñëw ci këruk sawru, ci lay doog a dugg si dëgg-dëgg këram. bu fa àggee nag dañuy gis que ne sax du jiddan dafay am taxawaay boo xamante ne si bu baax lay doon. période boobu nag lay gën a arrangé ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu sawru bi ci boppam. naka noonu it ki lay arrangé ñeneen ñi nga xamante ne si kawaakib bi di suhrata soxal na leen.
loo xamante ne si jiitu woon na ko tuuti ci le 18 avril bee passé gisoon nañu Mirrikh muy Mars bi nga xamante ne si dafa duggoon ci Asad foofu nag gis nga ba mu fa duggee moom xarib la woon moom it waaye taxawaay lay doon boo xamante ne si baaxul moom nag gis nañ kon ña ngi koy xaar bu ñu àggee ba le 17 juin moom it mu doog a dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy këru xasraawu di Vierge foofu la ñuy xaar nag ay njariñ yoo xamante ne si dina ko jublu waaye période bi moom gis nañ ne yàq lay gën a def jur ay jafe-jafe jur ay tooxi doona wala ay musiba yoo xamante ne si mën nañ ko gis ci dund gi jamono ji kon ni ñu ko waxee woon ci live bi passé jamono ji dañuy gis que ne taxawaay bi nga xamante ne si moom la am ñoom planètes yi taxawaay bi daanaka li ci baax bariwul ndax it biddiwu Samsu bi nga xamante ne si mi ngi woon ci kërug sarafam di kërug xamlu jamono ji mi ngi nekk ci kërug sawru di kërug tóoro waaye tamit gis nga foofu it xarib la fay taxawe doole ji du bari trop biddiw bi nga xamante ne si mooy xotaarit di Mercure moom it ña ngi koy xaar ci le 10 mai bi mu ñëw dugg ci kërug sawru di kërug tóoro waaye tamit gis ngeen taxawaay bi nga xamante ne si moom la fay am moom it taxawaayu naxsu lay doon parce que xarib la fay taxawee bu ñu àggee ba le 25 mai nag ci lay doog a dugg ci këram muy kërug jawsa di kërug semo nga xamante ne si bu fa àggee sax du jiddan lay doon loolu bokk ci li nga xamante ne si moom it lu ñuy xaar la bokk ci li nga xamante ne si lu baree bari ci nit ñi yàkkamte nañ ko ndax am na solo bokk na ci li nga xamante ne si dina dimbali ñenn ñi pour ñu mën a génn ci seeni jafe-jafe biddiw bi nga xamante ne si mooy Jupiter nag di Mustara moom jamono ji mi ngi ci biddiw bi nga xamante ne si moom mooy jawsa mi ngi ci kërug jawsa foofu nag gis nga wabaal la fa taxawee te wabaal bi mu fa taxawee nax su jiddan moom baaxul kon ña ngi koy xaar bu ñu àggee ba le 9 juin foofu lañ koy xaar ci kërug sartaan di kërug cancer mu nekk kër goo xamante ne si sarafam la fu boobaa sax du jiddan loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina am solo kon boo seetloo li ngay gis que ne mooy période yi période lay doon yoo xam ne yu xaw a difficile lay doon période lay doon yoo xamante ne si yu xaw a jafe lay doon kon nañuy mottalee bu baax a baax suñuy mbir ci wàllu sikar ak ñaan pour mbir yi mën a bañ a nekk loo xamante ne si du tar jamoneen loo xamante ne si am na solo te ñi taxaw ci biddiwu sawru bi ñu war koo bàyyi xel te xam ko bu baax a baax muy xam planètes yi heure bu ñu duggee ci kërug sawru ban position lañ fay amee ak ban taxawaay lañ fay am wax naa leen ne le xilmun nujum di xam-xamu biddiw jamono ji nekk nit ki war nay xam position wu planètes yi ak li nga xamante ne si moom la ñuy wax ak njëriñ yi nga xamante ne si moom lay am incha allah lu baree bari ci suñu bind yi di ñëw noonu lañ koy defee incha allah waaye ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci sawru di tóoro bokk na ci li leen intéressé ñu war koo xam bu baax a baax période boo xamante ne si soleil mooy samsu dafay dugg ci kërug sawru bu boobaa xarib la fay taxawe te xarib boobu nax su lay doon maanaam dina xaw a digg doomu tuuti dina xaw a jafe mais du nekk du àgg si yenn jafe-jafe yi bu fekkente ni si xamar di weer wi dafa dugg ci kërug sawru foofu nag kërug tedd ngaam la bu boobaa dafay nekk loo xamante ni si lu baax la biddiw bii di xutaarit di Mercure heure bu duggee ci kërug sawru foofu da ngay gis que ne moom it xarib la fay taxawee bu boobaa nax su lay doon boo xamante ne si bu yamamaay la biddiw bii di Suhrata di Vénus bi nga xamante ne si moom lañ doon wax léegi moom heure bu duggee ci kërug sawru di kërug tóoro foofu këram la bu boobaa sax du jiddan dafay leer te dafay baax macha allah naka noonu it biddiw bi nga xamante ne si moom mooy Mirrikh di Mars nga xamante ni si moom heure bu duggee ci kërug sawru foofu dafay wabal bu boobaa nax su jiddan ñu moytu ko moom mooy li gën naka noonu it biddiw bii di Jupiter di biddiwu Mustara moom période boo xamante ne si dafa dugg ci kërug sawru di kërug tóoro bu boobaa moom it da ngay gis que ne xarib la fay taxawee dafay xaw a nekk lu xaw a négatif tuuti naka noonu it biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Suhal di biddiwu Saturne moom période boo xamante ne si dafa dugg ci kërug sawru ñu bàyyi ko xel bu boobaa xarib la fay xaw a taxawee dafay taxaw taxawaayu naxsu biddiw bi nga xamante ne si mooy Uranus pour ñu koy utiliser moom it heure bu duggee ci kërug sawru di tóoro bu boobaa xubut la fay taxawee te da ngay gis que ne bu boobaa naxsu jiddan naka noonu it Neptune moom it heure bu duggee ci kërug sawru bu boobaa xarib la fay taxawee Pluton aussi heure bu duggee ci kërug sawru wabaal la fay taxawee bu boobaa nax su jiddan kon lii bokk na ci yi nga xamante ne si mbokk yi doon nañ sàkku ñu koy yokk ci waxtaan bi pour ñu gën a comprendre dëgg-dëgg kawaakib yi période bu ci nekk ni ñuy doxee ak njëriñ yi nga xamante ne si moom la am wala lor yi nga xamante ne si xëy na amaana mën na koy def ci dund gi wala ci dundug ñenn ñi kon ci ñetti décan yi nga xamante ne si moo am ci biddiwu sawru nag daanaka da ngay gis que ne nii lay demee nga xamante ne si première décan bi biddiwu xutaarit di Mercure bi ma doon wax léegi moom moo fay taxaw
naka noonu it deuxième décan bi dañuy gis que ne biddiw bi di xamar moom moo fay taxaw. troisième décan bi biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu suxal moom moo fay taxaw waaye tamit burju bi ci boppam dañuy gis que ne kawaakib bii di suxrata moom moo leen di gouverner. kon ku fa taxaw donte que suxrata bi moom moo gën a leer ngay utiliser biddiwu suxrata bi bokk na ci li nga xamante ne si dina lay jig. waaye képp koo xamante ne si da ngay utiliser première décan bi ci biddiwu mercure bi di xutaarib bi bu fekkente ne si da ngay jëfandikoo xawaatim bu la neexee mën ngay jëfandikoo xawaatimu musamman bu boobaa ngay def sa taqsim ci malaayika yi wala bokk ci rawxaan yi mikail ak burxan. bu fekkente ne si cuuraay la mën ngay utiliser sandal naka noonu it mën ngay utiliser liban mën ngay utiliser jaawiya yi cuuraay yëpp ko kii man ko bokk ci biddiw bi bu la neexee mën nga di ko utiliser. naka noonu it ñi nga xamante ne si dañu nekk ci sawru deuxième décan bokk na ci cuuraay yi nga xamante ne si baax na si ñoom muy cuuraayu hut cuuraayu hanbal cuuraayu sandal abiyat naka noonu it cuuraayu safaran. bu fekkente ne si xawaatim la xawaatimu juróom-ñeenteel di mu tas sax bokk na ci xawaatim yi nga xamante ne si baax na ci kii taxaw ci biddiw bi mu koy utiliser. naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu sawru waaye troisième décan bi foofu moo xaw a gën a dëgër tuuti mooy xaw a gën a jafe ndax suxal moom moo fay taxaw waaye du aay lool ndax ñoom ñaar ñoo bokk même tabihan. da ngay gis que ne kooku suuru samedi bi léeg-léeg lu muy jafe-jafe dafay baax ci moom waaye tamit bu fekkente ne si dafay jëfandikoo xawaatim muy jëfandikoo xawaatimu musallas loolu bokk na ci li nga xamante ne si dana koy dimbali. bu fekkente ne si wàllu rawhaaniya la mën nay jëfandikoo li nga xamante ne si mooy kasfa yaa ilu ak maymuna. bu fekkente ne si ñi taxaw ci xamar ci wàllu rawhaaniya mën nañuy jëfandikoo jabra yaa il ak murata ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci suuru lundi bi. mais bu fekkente ne si suhal bi ñi ci taxaw ci troisième décan bi ñoom bu ñuy jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy rawhaniya mën nañuy jëfandikoo kasfaya ilu ak maymuna. bu fekkente ne si xawaatim mën nañuy jëfandikoo musallas naka noonu it bu fekkente ne si wàllu cuuraay la bokk na ci yi gën cuuraayu misk cuuraayu xeltit cuuraayu mustaka wala xistal aswad cuuraay yi bokk na ci yi nga xamante ne si dina am solo lool dinay dimbali bu baax a baax ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu sawru naka noonu it mu taxaw ci troisième décan bi. kon ñu wax tuuti si ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu sawru di biddiwu tóoro may souhaiter joyeux anniversaire képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi rek di ko tàmbalee ci sama bopp ndax dañuy wax ne ku nekk am nga kër waaye nag kër gi mooy sama kër du ma leen beral loxo nag dama leen di yemaleeg ñëpp waaye daal maa ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex naka noonu it di leen ñaanal alal bu baree bari ba ngeen man di ko séddale comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee ci yéen comme dañuy wax ne kër gi mooy këruk alal gi ñoom ñoo yor wàllu banque yi kon alal ji nay bari ngeen di ko séddale macha allah maa ngi ñaanal képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi rek yàlla defal say mbir macha allah. bokk na ci li nga xamante ne si dañuy wax ne dañ ko ràññatle ci ñi taxaw ci biddiw bi bokk na ci ñett yi nga xamante ne si bu ci yemoon rek baax na dañuy wax ne wàllu sabru wàllu muñ endurance naka noonu it expérience ñett yi képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi dafay bari lool lu muy feeñ ci yow. dañuy wax ne ki taxaw ci biddiwu sawru faaw mu nekk nit koo xamante ne si ku mën a muñ lay doon tamit it tabixa suuf yëpp dañ leen a xamee ñu nekk ñoo xamante ne si ay muñkat la ñuy doon mais ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu sawru loolu dafa ràññeeku ci moom faaw mu nekk nit koo xamante ne si nit ku yàkkamtiwul lay doon nit koo xamante ne si nit ku mën a muñ lay doon nit koo xamante ne si nit ku patient lay doon aussi naka noonu it mu nekk nit koo xamante ne si nit ku baax lay doon nit ku sénéreux dañuy wax ne moom mooy ci signes yi bokk na ci signes yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a sénéreux ñoom ñoo gën a mën a partager li nga xamante ne si yàlla jox na leen ko moo xam ci wàllu am la moo xam ci wàllu alal loolu moo tax dañuy jàpp que ne bokk na ci signes yi nga xamante ne si ñoom ñooy ñi gën a baax naka noonu it ki ci taxaw léeg-léeg dafay nekk koo xamante ne si moom dafay am personnalité ci jëmmam dafay am personnalité ci ay jëfam dafay am personnalité ci kàddoom mu nekk koo xamante ne si toujours dafay attirant nekk toujours koo xamante ne si nit ñi dañ koy ràññee nekk toujours koo xamante ne si nit ñi dañ koy bàyyi xel aussi naka noonu it faaw mu nekk koo xamante ne si nit ku stable lay doon nit koo xamante ne si dafa moom boppam ci wàllu xam-xam naka noonu it dafay moom boppam ci wàllu alal ak ci mbir yoo baree bari da ciy soxla toujours dafay soxla am ci li nga xamante ne si moom la bëgg loolu moo tax dañuy jàpp ne mooy biddiw bi nga xamante ne si li ci ëpp bu yeneen biddiw yi nekkee ci jafe-jafe moom mën na ci bañ a nekk parce que dafa nekk koo xamante ne si dafay préparer boppam ci mbir yoo xamante ne si mbir yu bari lay doon aussi naka noonu it nit koo xamante ne si ku loyal lay doon aussi naka noonu it ki ci taxaw dafay nekk koo xamante ne si ku responsable la képp koo xamante ne si da nga nekk ci
suufam daf lay toujours sàmm, daf lay toujours bàyyi xel. moo tax dañuy wax ne mooy biddiw bi nga xamante ne si day taxaw taxawaayu ndey, day taxaw taxawaayu baay. ñoom dañuy nekk ñoo xamante ne si mbiru famille daf leen di yitteel. ñoom dañuy nekk ñoo xamante ne si mbiru famille daf leen di yitteel te dañ koy sàmm bu baax a baax aussi. naka noonu it nit koo xamante ne si dafa mën a dimbale, loolu moom boo koy wër demal ci tóoro yi comme ni ma ko waxee léegi. lépp loo xamante ne si dafa nekk si ñoom mën nañ koo séddale. dañuy nekk ñoo xamante ne si ñu tabe lay doon, dañuy nekk ñoo xamante ne si mën nañu sonn ci am dara ba pare joxewaat ko. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dañ ko ràññee ci bidiwu sawru di bidiwu tóoro. naka noonu it faaw mu nekk nit koo xamante ne si nit ku dëggu lay doon, nit koo xamante ne si nit ku honnête lay doon. lépp loo xamante ne si lu muy def it da koy gëm aussi. naka noonu it nit la koo xamante ne si ku mën a jàkkaarloog ay jafe-jafeem lay doon. du nekk nit koo xamante ne si dafay gaaw a découragé wu, du nekk nit koo xamante ne si dafay bàyyi aussi. naka noonu it ay xalaatam dafay rëy te ku mën a sonn la ci ay xalaatam aussi. léeg-léeg ci yenn yi li ñuy wax dañuy wax ne ñoom seeni mbir dafay yeex, mais ñoom li ñu koy laayale mooy dañuy wax ne toujours heure bu ñu jëlee décision dafay fekk que ne décision bu ñu war a jël la, ndax lépp lu ñu ci war a xalaat day fekk xalaat nañ ci ba pare. loolu moo tax dañuy wax ne ñi ci taxaw léeg-léeg dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si ñu rëy xalaat la ñuy doon aussi. naka noonu nit ki ci taxaw faaw mu nekk nit koo xamante ne si nit ku wàccee boppam lay doon. faaw mu nekk nit koo xamante ne si du rëy rëylu, faaw mu nekk nit koo xamante ne si kuy nangu ay excuse lay doon, maanaam bu tooñee dinay jéggulu. naka noonu it dafay wàccee boppam donte ko ku ñuy yëkkati la ci place yu màgg yi aussi. naka noonu it kàddoom dafay fort ci ñenn ñi, naka noonu it kàddoom dafay leer aussi. dafay nekk nit koo xamante ne si dafay nit ñi dañ koy bàyyi xel, mais moom it dafay nekk koo xamante ne si ku bëgg lu rafet lay doon aussi. naka noonu it mbiru taar dafa nekk loo xamante ne si daf koy yitte. bokk na ci li nga xamante ne si ràññeet la nañ ko ci ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu sawru ba pare nekk ay góor. dañuy nekk ñoo xamante ne si ñu réaliste la ñuy doon, dañuy bëgg a taxawal ay mbir yoo xamante ne si mbir yu am solo lay doon, rawatina ci wàllu alal. dafay nekk jëmm joo xamante ne si li ci ëpp ay calculam du ko nax, comme ni ma ko waxee léegi, ndax balaa muy jël benn décision léeg-léeg dina ko calculer, xoolaat ko, xool li nga xamante ne si moom moo cay njariñ ak li nga xamante ne si moom moo cay lor, doog a jël ay décision. loolu moo tax li ci ëpp da ngay gis que ne ay décision du ko nax aussi. naka noonu it dafay bëgg toujours entourage am ay jegeñaaleem, rawatina ci wàllu soxna, ñu nekk ñoo xamante ne si ay borom mi xel la ñuy doon. léegi-léegi dina nekk nit koo xamante ne si nit ku calme lay doon, nit koo xamante ne si ku am patience lay doon. naka noonu it nit lay doon koo xamante ne si ku am jàmm, góor goo xamante ne si gu ragal coow lay doon ak i werante. waaw moom dafay jënd glace à tout moment. day tamit dafay nekk koo xamante ni si léeg-léeg ay mbiram dinay faral di xaw di yéex tuuti. bu fekkente ni si jigéen kii it nag bokk na ci jigéen goo xamante ni si gu moderne lay doon, koo xamante ni si ku xam àdduna lay doon ak ni nga xamante ne si noonu lay doxe. dafay nekk nit koo xamante ne si li koy berte du bari, li ci ëpp dafay anticiper ay mbiram aussi. naka noonu it dafay nekk jigéen boo xamante ne si dafay bëgg di jëlal boppam ay décision, maanaam du bëgg ñu koy digal wala ñu koy def loo yenn yi. naka noonu it du bëgg ku ko forcer dara. jigéenu tóoro moom boo ko forcer dara rek bu ko naroon a def sax boo moytuwul duutu ko def, moom da nga koy naxtaan wala nga bàyyi ko mu jëlal boppam ay décision. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dañu ko ràññee ci moom aussi. bokk na ci li nga xamante ne si dañuy wax ne dafa nekk ci tóoro taxaw a négatif, li ci ëpp dañ naan seeni mbir dafa yéex. waaye comme ni ma ko waxee léegi, ñoom dañ naan mbir mu yéex te baax moo gën mbir moo xamante ne si dafa gaaw te baaxul. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dañ koo ràññeetle te ñenn ñi jàpp ne dafa négatif si ñoom. naka noonu it dëgër bopp alaa kulli xaalin, loolu mooy li nga xamante ne si moom mooy seen cat. lu ñu xas ba màtt day dagg alaa kulli xaalin. waaw loolu bokk na ci li nga xamante ne si dañ ko ràññeetlee ci tabixa suuf yëpp, mais bokk na ci tabixa bi nga xamante ne si moom lañ ko gën a ràññeetlee mooy ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu sawru di bidiwu tóoro aussi. naka noonu it nit la koo xamante ne si li ci ëpp ay opinion ay gis-gisam daf koy bëgg a imposer nit ñi. dafay bëgg toujours li mu gëm nit ñëpp gëm ko. dafay nekk koo xamante ne si dafay wane ay sañ-sañ ci yenn yi. naka noonu it gaaw a mer. naka noonu dana nekk nit koo xamante ne si mën na muñ, mais léeg-léeg bari na si ñoom ñoo xamante ne si bu ñu meree du ñu mën di contrôler seeni mer aussi. naka noonu it ci ñenn ñi xaw a diis ci wàllu yaram. naka noonu it xaw a taayel. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa nekk si ñoom te xaw a négatif ak yeneen. kon yi négatif yi moom foofu laa koy yamale si ñoom. ci wàllu sarax nag bokk na ci bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a bëgg sarax.
d'habitude ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw bu dee saraxe lu baree bari da ngay gis que ne ay mbiram dafay déclenché wu te dafay gaaw te dana nekk koo xamante ne si ku ñuy dégg la moo tax kon képp ku taxaw si bidiwu sawru bi war ngay fonk di def ay sarax bu baax a baax bokk na ci sarax yi nga xamante ne si baax na ci ku ko man léeg-léeg ngay faral di wut ab gàtt xaru benn melo bu weex di ko rey di ko saraxe loolu sarax la boo xamante ne si dafay yombalal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci mbiru sawru di mbiru tóoro daf leen di yombalal mbiru alal nga xamante ne si dafa bokk si ñoom naka noonu it bokk na ci ki ci taxaw muy faral di jël li nga xamante ne si mooy ay yéreem di ko faral di joxe loolu it sarax la boo xamante ne si bu baax la aussi naka noonu it saraxe ceeb ak saraxe dugub ñaari sarax yooyu it bokk na ci sarax yi nga xamante ne si sarax yu baax la bokk na ci sarax yi nga xamante ne si taamu nañ ko lool si ñi taxaw ci biddiwu sawru di biddiwu tóoro ñu du koy faral di def lu baree bari ci wàllu àndandoo wala ci wàllu sëy wala ci wàllu yeneen yi nag dañuy wax ne biddiw bi di biddiwu sawru di biddiwu tóoro bokk na ci yi nga xamante ne si ñoom seen relation digganteem ak yeneen biddiw yi d'habitude moom mooy gën a neex ndax dañuy wax ne ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu sawru léeg-léeg dina maneek yeneen biddiw yi yëpp loolu moo tax yenn mbir yi li ci ëpp duñ ci faral di am jafe-jafe waaye bokk na ci biddiw bi nga xamante ne si moo leen gën a jig biddiw bi nga xamante ne si moom moo gën a ànd ak ñoom mooy biddiwu jat yu di biddiwu capricorne ndax seen diggante dañuy gis que ne toujours day mën a nekk day ànd à 95% moo tax ñaari biddiw lay doon yoo xamante ne si ñoo bokk même tabihan suuf la te da ngay gis que ne diggante boobu dafay faral di ànd seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu dalwu di biddiwu verseau da ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si ngelaw la ak suuf diggante lay doon boo xamante ne si njëlbeen ki xëy na mën naa yomb mais à la fin léeg-léeg muy faral di xaw di am tuuti jafe-jafe ndax diggante la boo xamante ne si pourcentage bi parce que da ngay gis que ne 20% la baax na mais xaw naa néew par rapport ak yeneen yi ci des seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Hut di biddiwu poisson da ngay gis que ne moom it suuf la ak ndox te suuf ak ndox li ci ëpp dañuy mën a ànd moo tax boo xoolee diggante Hut ak diggante poisson ak biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu sawru da ngay gis que ne ànd na à 80%. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu bélier moom parce que maram ak biraan la du ñu ànd du ñu dàqali ko parce que ndax ku ci nekk am na mbir yoo xamante ne si da nga koy ñoddi te day xaw a jafe léeg-léeg moo tax boo xoolee da ngay gis que ne diggante boobu parce que 20% la mën naa dem mais léeg-léeg jafe-jafe day faral di am naka noonu it ki taxaw ci biddiwu tóoro ak tóoro ci boppam muy diggante sawru ak sawru da ngay gis que ne diggante bi 75% la 75% nag bokk na ci yi nga xamante ne si baax na seen digganteeg biddiw bi di biddiwu jawsa di biddiwu semo da ngay gis que ne moom 35% la diggante lay doon boo xamante ne si bu am solo la diggante lay doon boo xamante ne si bu baax la macha allah seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu sartaan di biddiwu cancer foofu da ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si it dafay baax à 80% foofu it baax na macha allah seen digganteeg asad di lion aussi diggante sawara la ak suuf da ngay gis que ne diggante boobu dafay dem pourcentage bi à 35% macha allah moom it lu baax la naka noonu it ki taxaw ci biddiwu sawru ak biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu xasraawu di vierge diggante boobu it dafay mën a dem à 85%. ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si bu baax la macha allah seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu misaan di biddiwu balance nga xamante ne si ngelaw la ak li nga xamante ne si moom mooy suuf waaye ñoom ñaar dafa am lu ñu bokkale muy sunrata bi nga xamante ne si moom moo leen di gouverner loolu moo tax da ngay gis que ne diggante boobu dafay mën a dem à 75% dafay nekk diggante boo xamante ne si bu am solo la seen digganteeg burju bi nga xamante ne si mooy burju xaqrab di scorpion muy diggante scorpion ak biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu sawru pourcentage bi dafay mën a dem à 75% mu nekk diggante boo xamante ne si moom it bu baax la naka noonu it da ngay gis que ne seen digganteeg xawsu di sagittaire diggante la boo xamante ne si pourcentage bi dafay dem à 30% loolu li ngay gis que ne biddiwu sawru di biddiwu tóoro da ngay gis que ne digganteem moom ni muy doxale ak yeneen biddiw yi dafay mel ne moom moo gën a xaw a dal tuuti par rapport ak yeneen yi ndax yeneen biddiw yi léeg-léeg da nga fa gis 15% 10% mais moom da ngay gis taux bi gën a faible ci yenn biddiw yi te bariwul léeg-léeg dafay dem ba 20% loolu bokk ci li nga xamante ne si dafay tax mu nekk biddiw yi nga xamante ne si taxul mu compliqué trop li muy lëndëm bariwul trop naka noonu it yi nga xamante ne si moom mooy xaw a négatif ci moom it xaw naa tane macha allah. si wàllu jaaro nag pour ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu sawru di biddiwu tóoro loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu am solo la ci moom macha allah bokk na ci paire yi nga xamante ne si moom laa ci gën a taamu muy xeeru safir bu fekkente ne si am na ko
fekkente ne si sa doole may na la ci nga am jaaro boo xam ne yaaxuut la muy safir bokk na ci paire yi nga xamante ne si moom moo gën a baax. sinon bokk na ci paire yi nga xamante ni si baax na nga am xeer bi ñuy tuddee malasit. malasit mooy xajaru malankoyt, paire lay doon bu verte comme couleur bi nga xamante ne si mooy couleuru sëwru ni mu mel. xeer boobu noonu la mel, am ay traits yu ñuul mais xaw a niroog tuuti fayrus. mais xeer bi ñuy tuddee moom la ñuy tuddee malasit, xeer la boo xamante ne si bu baax la ci wàllu am-am. xeer lay doon boo xamante ne si bu baax la ci wàllu alal macha allah. kon képp koo xamante ne si da nga taxaw ci bidiwu sawru bi boo ko mënee am xeer boobu it bokk na ci yi nga xamante ne si gën na. bu fekkente ne si jigéen ñi it ci wàllu mahaba, ci wàllu bayre, mën nañuy am paire bi nga xamante ne si moom la ñuy tuddee quatre rose. xeer la boo xamante ne si bu baax la ci bidiwu sawru bi di bidiwu tóoro. naka noonu it xeer bi ñuy tuddee ayda tóoro, moom it paire la boo xamante ne si bu baax la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu sawru bi aussi. lapis lazuli aussi paire lay doon boo xamante ne si bu baax la ci bidiwu sawru, surtout que ci wàllu kaaraange. xeer bi nga xamante ne si mooy émeraude, bu fekkente ne si nit ki mën na koo amit, moom it bokk na ci paire yi nga xamante ne si baax na. naka noonu it xeer bi nga xamante ne si moom la ñuy tuddee koora. naka noonu it xeer bi nga xamante ne si moom la ñuy tuddee koora muy marjaan, xeer lay doon boo xamante ne si bu baax la, surtout que ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu sawru, bu fekkente ne si mën na ci am kurus comme man nga xamante ne si da nga koy am kooraay muy marjaan nga am ko comme kurus, bokk na ci yi nga xamante ne si baax na. xeer bi nga xamante ne si mooy xeeru citrine, moom it xeer la boo xamante ne si bu baax la ci ki taxaw ci bidiwu sawru muy bidiwu sawru di bidiwu tóoro, xeer boobu baax na ci moom aussi. naka noonu it xeer bi nga xamante ne si moom la ñuy tuddee aventurine, xeer lay doon boo xamante ne si bu baax la. xaqiiqa, surtout que xaqiiqa bi ñuy tuddee agat muus, xaqiiqa boobu baax na. naka noonu it beneen xeetu xaqiiqa boo xamante ne si xaqiiqa la te mu nekk bu baax, nit ki am ko, moom it ki taxaw ci bidiwu sawru bi bu ko takkee day nekk xeer boo xamante ne si bu am solo lay doon ci moom. naka noonu it xeer lay doon boo xamante ne si bu baax a baax lay doon si moom macha allah. kon ci tënk ci yaatal lii la ñu indi woon day ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu sawru di bidiwu tóoro. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.